salaamaaleykum suma gars yi bëgg naa leen gars yi char naa leen di leen dalal jàmm di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm suma gars yi on est de retour ak les chroniques dinañ ñëw ci artistes yi defaat commencé waat tàmbaliwaat chroniques yi avec nos artistes mais aussi wax ci li nga xamante moo un tout petit peu si actualité réew mi voyage nag moom teewul dañ ciy wax ba léegi voyage ak immigration gars yi c'est juste que fii la ñu déparé moo tax on a jugé nécessaire ñu ñëwaat pour ñi nga xamante ni ci lii la ñu xamee woon gars yi démb le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye était face à la presse mu am quelques presse nationales yu mu invité moo xam télé yi la ak la presse en ligne mu nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu bu baax coow li bëri woon na nag côté presse mais bon ñu am yaakaar ne rek beneen yoon bu président di génn dina invité waat ñeneen yi nga xamante ni jotuloon leen invité cette fois-ci le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye était face à la presse hier am nag kàddu yu mu yëkkati ci diggante ma ki nga xamante ni mooy son premier ministre monsieur Ousmane Sonko gars yi ñu déglu Diomaye rek dem te ñëw. Depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgne fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwu ma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer dama ko yéene parce que xam ko dem ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la. je pense bien que mbir mi léegi leer na le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye leeral na li nga xamante ni moo tax diggante ma ki nga xamante ni mooy son premier ministre Ousmane Sonko pendant plus de 10 ans mu ngi doon xeex. pour président Ousmane Sonko accéder à la tête de la magistrature suprême loolu teewul boobu moom mi ngi ci suuf il était dans l'ombre comme ni ñu doon waxee rek Diomaye bokkoon na nekkoon na ci ñi nga xamante ne c'était les hommes de l'ombre du parti Pastef maanaam ñi nga xamante ni liggéey bi gënoon am solo ci parti bi ñoom ñoo ko doon def ci suuf c'était rare sax wala de temps en temps rek lañ ko daan gis sax si yenn plateau télévision yi kon tey ki nga xamante ne ni mooy Bassirou Diomaye Faye gannaaw yàlla bu nekkee président jaaree ko ci loxo ki nga xamante ni mooy premier ministre ak son actuel premier ministre Ousmane Sonko ak li nga xamante ne ni moom confiance bi nga xamante ne ni Sénégalais yi am nañ ko ci Ousmane Sonko ba tax bi mu joxoñee Diomaye rek ñëpp ne Diomaye la kon tey ce même Ousmane Sonko bu nekkee premier ministre tey mu nekk au devant de la scène je pense bien que loolu warul mën a yàq dara ci li nga xamante ne mooy diggante Diomaye ak ki nga xamante ni mooy Sonko ndax ñoom ñaar seen relation il faut que nit ñi xam ni c'était avant la politique peut-être politique bi dafa ñëw relation bi gën a fes kon opposition bi je pense bien que opposition bi laay wax je pense bien que xeex bi jim leen xool feneen fu ngeen ko jéem a jubluwee dëgg la nag on est en politique et en politique tous les coups sont permis peut-être ñu su bëri boo gisee sax ñu daan tenir yenn propos yi naan Sonko dafay suul président bi wala nii wala nele wala nii c'était juste pour jéem a créer benn problème bu ndaw entre diggante ñoom ñaar pour rupture mën a am afin que ñoom ñu jéem a xool nu ñu profité ci boobule rupture wala ci boobule coow mais je pense bien que ku déglu le discours ak témoignage bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence tenir na ko démb à l'encontre du premier ministre Ousmane Sonko nga wax
xam ne ñaar ñi du politique moo leen di tàkkale wala du lu yomb moo leen di tàkkale quoi ndax diggante boo xamante dafa dem ba ñaari famille dañoo jàppante suudante bien avant que sax ñuy waxu politique. Je pense que diggante boobu noonu mbirum politique wala leneen ak leneen du yomb mu yàq ko. dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo gën a faram-fàcce ci li nga xamante ne mooy discours bu président Bassirou Diomaye Faye def démb cey patriote yi cey waa Pastef ku jekku del baale aduna amul solo de te président Bassirou Diomaye Faye li mu wax démb ak li mu expliqué démb ak la mu faram-fàcce xel gën a dina dal yàlla lafal jet waaye respect à vous les amis one love